woon Cheikh Rafal yóbbu ko Ndar ngir mu waajal tukki bi sëriñ bi xamoon na ni tôt ou tard dana jaar Ndar te boobu daa war a fekk Cheikh Rafal mokkal Ndar ni alxuraan maanaam Ndar nooy nipp nga koo nooyal ba mu nooy fi mu na mag ña nekkoon Ndar doon nañ ko tudd si biir am na suñu xam boo tuddee seen mag ñu mer waaye Cheikh Rafal da leen a téye fii tubaab bi Cheikh Rafal téye ko fii li mu bëgg ñi mu bëgg ñëpp maanaam ñi mu bëgg ñëpp téye Cheikh Rafal téye leen fii ba pare sëñ bi doo ko débarqué ñëw sëñ bi ñëw nag ñu jël ko yóbbu ko Cheikh Rafal nekk Ndar nag di fa liggéey bu am solo jëwriñ Abdoulaat Guèye maa ngi koy nuyu bu baax mi ngi dëkk fii Pikine jëwriñ Cheikh Moustapha Mbar la bàqee bii passé ginnaaw timis ñun lañ ñibbi dañoo guddee ñibbi biñu balee ba noppi ñëpp dem nañ waaye suñu camion moo ñëwagul dañoo toog di waxtaan mu niñu sëñ Touba day bi mu demee tukki ba ñëpp xam nañ ni borom daaru la dénk njaboot gi loolu ñëpp xam nañ ko njaboot gi yëpp ñu fi nekkoon ñett ñi moom la ko dénk waaye jëmmi boppam nag Cheikh Rafal la ko dénk loolu la nit ñi war a xam ndax koo xamante ne tëral nañ la ren di deewoo ñu tiimale la ay fetal dóor la deewoo dugal la si fuur deewoo ñu dugal la ci miyeer waaw lu ne ñu def la ko deewoo boole la ak gaynde boole la ak nag lu ne xeetu mettital bu nekk nit moom boo ko rendee moom xatit mu ñëw na deew kooku am na leneen lu mu yor kon jëmmi baatin bi la sëñ bi yóbbu jëmmi saayir si mu bàyyi ko Cheikh Rafal mooy mu doon ku doy waar nag ku mën a boole jëmmi sëñ Bamba ak jëmmam ji na nem mu toog boole si di liggéey nag di jox njaboot gi ñi daan laaj sëñ bi bu ñëwee moo leen daan dimbali gannaaw gi sëriñ bi loolu ko dénkoon sëñ Basiru nettal na ko li ngay wax njaboot gi li ñu war a dundee Cheikh Rafal ka daan joxe mbokki sëriñ bi li leen sëñ bi warloo woon Cheikh Rafal ka daan joxe léegi xoolal ay sëf ay gileem ay sëf la daan jël ba pare nag di ko yóbbu boole ci di fekk ji Serigne Touba di ko yónnee ay xéewalam ay xar ay gàtt si tukki ba ba pare yabal taawam waaw sëñ Fallou sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rom waaw di wal ca gaale yor bon daawoo denc lëf ba muy maxe waaw noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee kon Cheikh Ibra si boppam liggéey boo xamante ni nit ñi dañ koo war a wax waaye daa am lu doy waar mooy lijjanti gim lijjanti ba sëñ bi dellu si sëñ Baye bala ngaa lijjanti njibbisi gi dañuy àndaat ak Serigne Ngom ñu demaat ci tukkib géej gi àggugun fii moom àggugun léegi waaw du ñu wax ngir li ci poose nit ñi wala ngir ku nu gëm wala ngir ku nu bëgg déedéet ñun lu ñuy wax suñu diggante ak Cheikh Rafal gis nga lu ñuy wax sax bu ñu xamee ni lii nii leeru même bu ñu leeree sax ñu xam ni diw mii moo ko wax waaye ñu jàpp ko ni ñu ko war a jàppee xam ni lii dëgëru duñ ko wax damaa bëgg a confirmer li ma wax sànq ne jëmmi saar si Cheikh Rafal la ko yor li ma koy confirmer nag lu simple la muy Cheikh Ibrahima mës ta gis Serigne Touba di ànd ak sagoom bu ko daa gis bu waxee du dégg wala tànkee day damm wala yu demee noonu seen bu Balla Maam Njaay kon bu sëñ Touba jugee géej mu sañ koo boot te boot bi ñëpp ànd nañ si d'accord si daw ak moom ba laminaas su boobaa kon am na lu ko sëñ Touba dénkoon mu koy jëlaat si diggante boobu koo xam ñeme woo ko woon xool mu ñëw nga ni ko cas boot daw ak moom keroog ba Cheikh Bamba fanaanee Lambinaas murid yi bég nañ bég moo xam ne jooyloo na France loolu si Moussa ko wax fi mu ne France ba tey ñu ngi jooy wàccaay màggal gi France maam ñu si gën a sonn France si gën a sonn ndeysaan waaye bi Cheikh Rafal nekkee Ndar ñu yóbbu sëriñ bi Cheikh Rafal li mu nekkee woon mooy fexe ba Serigne Touba ñibbisi xam nga Serigne Touba bi mu fi jógee Jaalibatu Maraaxib la bind sànni ko si géej gi di xool ndax liggéey bi nangu na keroog la foofu Jaalibatul Maraaxib bi teg ko ca dex ga yóbbuloo mawaaxi bi naan yàlla maa ngi toppandoo jësool yi dalaa enul xayraati fil wusul yi naan yàlla bu tooyee drapeau ma xam ne nangu nga ko sëriñ bi suufal bu mu demee ba naagu la ab sandarma bu tudd Moussa fekk ko jox ma xoola ñeenti at Jaalibatu di tëmb jën lekk ko mool napp ko waaw kenn xamul fu Jaalibatu ne ñeenti at Serigne Touba déggul ko wax olof
ba fekk jamono joo xamante ni kuñ naan Abdoulaye Ndour ko ñëw di ko siyaare kooku bi mu déggee Abdoulaye Ndour wax olof sëriñ bi keroog daa am nu mu ko def ndax gëjoon naa dégg sax langue bi ku wax olof tumuranke dëgg waaye xoolal keroog bi Abdoulaye Ndour di ñëw sëriñ bi lu mu ko njëkk a laaj ndax xam nga ku ñuy wax Ibra Fall loolu ko njëkk a laaj waaw xam nga sama taali bu ñuy wax Ibra Fall mi ngi si diggante Ndar ak Nand Abdoulaye dina ko xaw ma ko te Abdoulaye Ndour sëñ Moussa indi na ko keroog bi xeetu galwaa bi di napp jaali batu sëriñ bi daa bëggoon bind Cheikh Ibra Fall na ko kat damaa bëgg boo demee wax ma ko li may liggéeyal yàlla dama see wax gudd dara ndax xaside ga ma bindoon sànni ko jotuguma si fan ñooñu agsi ndax biñ nappee jaali batu bi li tax ñu ni ñu tegtal leen sëñ Touba dañuy ki fi nekk rek sëriñ boobu rek la ñuy gis mooy bind xeetu bind bi nañ ko fa yóbbu boobu Abdoulaye Ndour mi ngi toog si la sëriñ bi bind lettre nag changé la mu bëggoon bind wax Cheikh Ibra Fall la mu doon wut si suñu borom am na ko ndax jot na si lettre bi jot na si xaside gi Abdoulaye Ndour indil ko weeru mai ñii na 13 mai la indil ko 1889 indil ko Cheikh Ibra Fall Ndar Cheikh Ibra Fall bëgg si loolu génn di doxantu fekkoon nag conseiller juridique bu gouverneur bindoon ne le soi-disant marabout Cheikh Ahmadou Bamba est condamné à être déporté en Afrique centrale dans le but de le supprimer sommairement fekk na mu signé loolu ba pare taxaw balcon am yor cigarette am di tux sol siletement am Cheikh Ibra Fall bëgg si lettre bi mu gis ndax keroog bi nga Abdoulaye Ndour ne ko sëñ Bamba ngi lay nuyu Cheikh Ibra Fall la ko jël taf si boppam na ko doom wax nga dëgg sëñ Bamba may xeeñ si yow sa peru bët yi mi ngi si daw Cheikh Ibra Fall bi muy doxantu tubaab bi di ko xool si balcon xool ndax Cheikh Ibra Fall bu daan doxantu ñëpp la yéem dimanche matin la def loolu moom Cheikh Ibra kon tàkkusaanu Ndar Cheikh Ibra Fall taxoon de loolu dañ ko waxati waaw loolu dañ ko war a wax de loolu yow solo lu ñuul sax solo ni Cheikh Ibra Fall doon solo dox Ndar nga xool yow Ndar yaa fay teg tànk fi mu ne ba jamono yi laa lay wax solo xeetu colinu Baye Fall dox Ndar yow yaa fay teg tànk gis nga tubaab bi Cheikh Ibra Fall da koo xool sëgg tubaab bi xool ko fixé ko rek Cheikh Ibra Fall lamsal tubaab bi fixé ko mun ko teemaa li si xaar kon sama sëriñ bi kañ lay ñëw ñu ñàkk teggin kii nga xamante ni mi may xool boobaak lay xeful daanu ko tubaab yuuxu ko tubaab bi tiit daanu ñu ni daa faatu tubaab bi def conseil daal ni le lieutenant de Cheikh Ahmadou Bamba est plus dangereux que son maître dañ ko jëlee Ndar kon yóbbu jaara looloo waral ñu jëlee ko fa yóbbu jaara moo tax sëñ Moussa Ka ne Ndar la ko doomu jaara mbay leeral na bopp jaara tey waykat ba Samba Jaara Mbay moo tax dana mbay ba mbay keroog bi Cheikh Ibra Fall nekkee jaara dafa fekkoon mutee mi fa newoon am ku ko remplace ku ñu naan Paul Marty Paul Marty yàggul dara ñu jëlee ko fa Julien François Léon Carde moom daal di ñëw dafa feebaroon dafa tuuti woon bu soo mu wax nañu mbaxane yi ñu daan sol sax bu ko masaan sol day dugg si bopp ndax tuuti teg si daa bu nekkaan ak soxnaam daawul yëg boppam waaye soxna si daa dem si marché ba di nduggi légume ba mu jël légume boobu bu ko mosee day maanaam day doonaat góor façage muy topp lool ndeke loolu jaara lay jógee sa mbayu Cheikh Ibra Fall bis bi mu njëkk a ñëw foofu nuy wut Cheikh Ibra day wër tool bi di xool boobu fekk na wax nañ ni Cheikh Ibra Fall a ngi toog si suuf mu romb ko nii de ba visiter tool ba delluwaat fa mu jóge woon mu xëy xam ni lii mëntu koo muñ mu ñëwaat keroog bi daal daa laajtee borom tool bi Cheikh Ibra Fall na ko maa ngi mu kóllëranteeg moom nag Cheikh Ibra Fall di faj tubaab boobu maanaam saa bu ñëwee si tool yi bu demee si soxna si maanaam kenn du ko mën moom maanaam sëñ Baye man xam nga lan moo ma yéem maam Cheikh Ibra ni mel ci sëñ Tuubaa tubaab bi jël sëriñam yóbbu xanaa bu dee ci li ñu war a mën a dégg ñun muy maam Cheikh Ibra dafa waroon noonu ak tubaab bi waaye mu xaritoog ñoom ban politique lan la bëgg loolu nag xalaat boobu taalibe bu nekk war nga koo am sa diggante ak sëb sëriñ waaw bokkut ak politique bii nag ñuy wax de politique bii may wax bokkut ak waaw kay waaw ko yow dégg na boobu Cheikh Ibra Fall daa mën loolu lijjanti te si kooku la mën a jaar bi muy def noonu nag di faj tubaab bi mujj gi tubaab bi day def weekend mu ñëw di ko fa defee mës naa invité Cheikh Ibra Fall këram tubaab yëpp toog Cheikh Ibra Fall reeroon ak ñoom à table tubaab yi yéemu naan ko ndax lii da nga koo mës a def mu ni déedéet damaa xam yàlla rek ne ci yàlla te ko xam yàlla dara yàlla du lu waaw def noonu tubaab bi mujj gi Cheikh Ibra Fall la ko faa wutal
néeg boo xam ne bu musaan ñëw tubaab bi daaw togg soxnaam daaw togg day ànd ak ay bon bon yi mu wutal leen fi leen nag mujj gi mu koy yaral nag di ko yaral ay xeetu naat ak yooyu yëpp tubaab bi lu mu bëgg maanaam day ñëw weekend ba ñibbi du soxla dara nekk boobu Seera Fall daa mu lijjanti lan la bëggoon sëriñam bi ñibbisi waaw mu lijjanti tubaab bi lijjanti ba faj tubaab bi ba tubaab bi am doom wax nañ ni doom jooju da koo tuddee Seera Fall école fils des chefs la nekkoon moom Cheikh Moussa Fall di jàng à l'âge de 23 ans la génnee àdduna Ibrahima Kàddu moom tubaab bi loolu amee xam nga Seera Fall est un fait diplomate boobu tubaab booboo ko wax dëgg la remarquablement intelligent waaw kooku noonu bi mu ñëwee xam nga lu mu mujj wax Seera Fall bi mu ko xoolee daal càmbar ko ba xam dana ko daal ni ma la gis nii nga mel ki nga ni mooy sa sëriñ kenn gënu ko kon fam tam dañ koo tooñ boo ma dimbalee nag tubaab bi daa mujj di ñaan ndimbal Seera Fall boo ma dimbalee ñu yokk sama séjour fii danaa fexe ba sa sëriñ bi ñëw Seera Fall moo lijjanti li indiwaat sëriñ bi keroog bi bato bi costé ñu naan sëñ bi ñëw nag ñëw sëñ Saliou Fall lan la wax sama tànk yi damm na ku tëkkudul sëñ Bamba mënu ko damm sëñ baa ngi si biir taraka maam Cheikh Ibra waaw ñooñu ñoo xam sëñ Touba te dafa am loo xamante ni bay sëriñ xam naa boo ñëwee si tukki bi nattu yi sëñ Touba jot danga ko ci leeral muy fit ndax wax nañ ni Cheikh Moussa Mbacké bi fi sëñ Touba jógee ñu njëkk wax ak am fit ak am jom ak ko gore waaw sëñ bi ñett yooyu la boole dem ak moom tukki ba fit gi jom gi ak ngor gi fit moom mooy ñi ngay àndal bari nañ lool ngeen leen kenn du dem kenn du ma topp samay mbokk man rek may dem fit sax mënut a passé julli ci géej waaw kenn du dem waaw xolam ngor mooy la waxandoon yàlla def na ko jom mooy li ñu ko mësoon a teg attan na ko tegoo na ko te mësta dellu ginnaaw mukk te ngor gi tamit mooy bi mu jullee ci géej gi mënoon naa teggi waaye daa duggaat ci gaal noo dem ba julli si géej gi mën na ngaa teggi noonu dem waaye xoolal Seera Fall loolu la indi moom it ko sëñ Tuubaa wax nga ko sànq fit weesuwul nga ñëw si famille jàmbur bokkoo si famille ba kenn xamu la nga ñëw ne leen kii bu toogatee si kaw na ngeen toog suuf loo leen liggéey dee leen ko jox bu leen joxe ñettee daw leen bu kenn tëdd toog moom bu kenn lekk toog moom dee leen ko liggéeyal guddee bëccëg si waa ngoon loolu mooy fit moo tax mu ne maa xàmmee kër ci guddi waaw mi ngi noonu waaw Maam Mor Anta Sali jurul ku ndaw de waaye maa xàmmee kër ci guddi parce que sëñ Fall jurul ku ndaw waaye sëñ Touba moo doon koo xamante ne kenn xamul lu mu doon sëñ Baye Bablaye sëriñ bi daa liggéeyal yàlla bu ko kenn deful dëgg la ndax yàlla defal ko ñu deful kenn xam nga ni yonent bi tukki maanaam demul géej yàllaa jekki-jekki seppi ko ne kii moo fi gën kenn mënu ci dara dëgg la léegi xoolal nag ki dem géej sonn loolu ñëw fi mu ne ngay am lenn loo koy bañee dëgg la koo xam ne moo tax nga jëriñu waaw sa géej ga la làmbee yàlla ba fekk muy géej waaw mu du ci leere ci waaw sa géej ga la dàqee seytaane ki gaayam bu noonu yi fa boo kënu mu ne kun borom waaw sa géej ga la fabee mbootum kun si baatin bu noonu di fa noonu ba taalee kun kanam mu ne kun mu ne kun boromam ci xoolal loolu moo tax waykat ba ne ku jàpp ni sa maasu mor maanaam sa sëriñ la sa maasu sëriñ nee na defal li mu def mbaa nga wax li mu wax boromam te dem réewu Gabon wa Congo si ay noonam te dellu si moromam ci coolee fi ne rek fi mu ne buñ indiwaatoon sëriñ sépp laa la wax sëñ Cheikh Fall Mbaor nee na fi ne julli géej gii ñi ngi naan dañuy roy sëñ bi te ci tefes gi lañ koy julle waaw lu tax Baye Ablaye dama lay xamal leen buñ indiwaatoon sëriñ sépp indiwaat jamono jooju ñu xam ni sax bu tukki dem di nga ñëwaat ni ku sëñ bi defee yàlla garantil na lool di nga dem di nga ñëwaat kenn du dem ku dul sëriñ bi ñema wuñ loolu nag parce que fa koy def dégg nga li ma la wax dama ni buñ indiwaatoon lépp temps beeg la xewoon nag indiwaat sëriñ si ñëpp ñu nekk yàlla taxaw garanti ni ku tukki boo demee di nga ñëwaat garanti la ko na la di nga dem di nga ñëwaat par force kenn mënu ci dara sëñ Touba rek kay demaat fi mu toll ci boromam moom la ko jaral moom rek li ko sëñ mu taaxaawaan na ko li ko boromam jaral jaralu ko kenn coolee fi nekk nag ak bari waaye gis nga Serigne Touba bi mu ñibbisee xam nga Touba bi may ñu ko temps 2 la ñëw 3 ñu jàppaat yóbbu gànnaar
waaye gànnaar nga tamit Cheikh Rafal lijjanti. naa kayit yi. kayit yi ko indi. waaw gànnaar. sàng doon nga wax samedi. waaw. bisu samedi la sëñ Touba jot kayit wuy wane ni maanaam nekkam gànnaar dakk na tubaab bi yoratuñ ko gànnaar mën naa ñibbi. te loolu Cheikh Ibra Fall ko lijjanti. bi mu ñëwee di wax ak gouverneur. da koo laaj xaalis boo xamante ni gouverneur nee na ba muy laaj Cheikh Ibra Fall loolu jàpp na ni loolu du ko am. pour sëriñ bi ñëw nee na mooy caution bi. keroog gouverneur daa bind lettre ka nga xamante ni moo ne Mauritanie wax nañ ni boo mësaan taxaw Ndar seen ñaari bureau yi boo taxee bi da ngay seen bu nekk Ndar. Cheikh Ibra Fall indil ko xaalis bi gouverneur na ko ba ma la koy laaj damaa jàppoon ne amoo ko waaye comme indi nga ko faaw moom la ma la waxoon ma def ko bindal ko lettre fàtte koo signé tampoon na ko yëpp fàtte koo signé yóbbu ko si kee xam kan la Cheikh Ibra Fall yóbbu sëñ Modou Lo Cheikh Seef mu sëñ Bayloo moom la Cheikh Ibra Fall yónni mu dem si ki fa représenté Mauritanie bi mu demee xam nga kooku lu mu ko def bi mu liilee lettre dina ko yéen murid yi ay saay-saay ngeen daal di boxoñ lettre bi sànni ko na ko boo fi ñëwatee naa la dóor bal sëñ Modou Lo jël lettre bi ñëwaat Cheikh Ibra wax ko ñu àndaat dellu si gouverneur bi mu liilee lettre bi daal di kii daf maa bëgg a tuuti ndax li mu bëgg mooy sama matadi la bëgg a wane moo tax moom bind lettre fàtte koo signé mu xam ne lii fii la jógee mu sànniwaat lee ko daa bëgg a wane ni man damaa matul xaaral bindaat beneen lettre nag jox ko waaye ba muy bind beneen lettre da koo bindee bit bu ñuul maanaam encre bu ñuul la bindee ba àgg li mu bëgg a wax ak kee bindee ko lu xonk ne ko kii di ñëw sa bureau bu la baalu tey jii nga fi jógee dellu France dama lay dégradé si saa si sëñ Bayloo jël loolu yóbbuwaat si kooku bi mu ko liiree mbaxane bi la si mi teg na ko damaa bëgg nga jéggal ma ndax daa amoon ku doon jottali sëñ Modou Lo ne ko man awma lu ma lay jéggal ak lu ma la dul jéggal li ma bëgg mooy li Cheikh Ibra Fall bëgg boo ko defee li nga bëgg ma defal la ko ndax bi ko tubaab bi gisee mu ñëwaat dañ ko boo ñëwaatee naa la waxoon naa la boo fi ñëwaatee naa la dóor bal mu ne waxal waa ji wax ko man pour lu ma Cheikh Ibra Fall yónni danaa ko def amul lu ma si ragal sëñ Modou Lo Cheikh Seefa def loolu kooku bindal ko attestation ne fay nañ caution bi muy ñëw Ndar bi muy ñëw Mauritanie gàmm la bisu gaaw sànq yaa ngi koy wax waaw samedi sëñ Touba samedi gi yàgg naa ak moom de ma ci Thiène Jolof 1912 ba mu jógee Thiène Jolof waaw samedi la xoola samedi boobu la ñëw fekk ñuy gàmm lettre bi ñëw sëñ Touba bàyyiwaat beneen samedi bu ñëw te Cheikh Ibra Fall ba ko tubaab bi dañ koo laaj foo bëgg ñu yóbbu sëriñ bi am na loo wax sànq ne Touba porte la ngir dem si kaw xam nga ni làbbe am nañ dara lu ñu xam ci yàlla biñ laajee Cheikh Ibra Fall foo bëgg ñu yóbbu sa sëriñ bi dañ leen Touba bi dem waxtaan seen biir ndax tukki ba sax làbbe yi ñoo daan xool ne yóbbu leen ko bërëb sàngam ba muy nekk Gabon ñu yóbbu ko fa dem essayer loolu baaxu ñu indiwaat ko teg làbbe yi demaat dugg ruq lijjantiwaat ñuy feneen fu ñu koy yóbbu làbbe yi ñoo ni ko Touba bu fa demee lépp lu ngeen amati Touba la jëm te dootoo leen ci mën dara seen mbir yëpp ay yàqu yéen Touba bi ndax Touba moo fi am bunt bu jëm asamaan ak su ma jum bayti maqdis la xaw ma mag loolu moom leeruma ñaar yooyu ban la ci waaye Touba bi moom leer na labbe yi ñoo wax loolu ñoo wax loolu Touba bi nag kon bu ñu ko yóbbee foofu comme noonu lay demee dañ ko yóbbu Thiène moo tax set ñu jël ko yóbbu Thiène mu ne fa ba 12 jóge fa 12 nag ñëw njaareem te teewul 12 boobu ba 21 Sëñ Touba mi ngi recevoir nattu yi nga xamante ni yàlla da ko doon teg 18 safar bu jot Sëñ Touba day recevoir natt yi kon 95 la ko tàmbali ba 1921 te bi mu ñëwee njaareem tamit ba tey mi ngi ci loxol tubaab bi résidence surveillée waaw mi ngi si loxoy tubaab bi waaye li gën a doy waar mooy Sëñ Touba samedi la Cheikh Ibra Fall moom talaata te màggal gi njëkk a woote Sëñ Xaadim Njaay Kayaar ko wax ma dégg talaata la ko sëñ bi njëkk a def 1921 te wax naa ko sànq sëñ Abdou Bousso si boppam moom sëñ Mbàkke Bousso moom la soxnaam indi bëy jox ko ne ko dama la ko jox àddiyee mun ko man matumaa jox àddiyee Sëñ Tuubaa ko yeewu woor kuñ naan moor xaar kan jox ko ne ko yóbbu ma ko sëñ Moulay Bousso rakkam la moo neewul si Sëñ Tuubaa ne ko boo demee jox ko nee ko Sëñ Tuubaa lañ ko jox àddiyee su boobaa ma am ci sama soxna am ci biñ ko indilee Sëñ Tuubaa laaj lu mu doon àddiyee gi ñu ni ko bëy mu ni sëñ Moulay demal ndax mën nga koo soppi xaaf mun ko waaw mun ko demal def ko mu yóbbu ko si séeréer sa bëy bi doonoon loo xamante lu ku
bëy bu mënoon a jur la bari woon soow lool moo tax séeréer si gëmewu ko dañ ko duggal si gétt gi xool xaaf mu la neex xar mu la neex nga jël ko yóbbu mu xool ba sa gën a mag nee na indil ko sëriñ bi keroog bi mu ko indilee sëriñ bi bisu talaata la toog di waaj bi 18 safar di waaj ñëw la sëñ bi di waaj nattu yi nga xamante ne xamoon na ne dana koy dal talaata boobu suñu borom wax ko ne ko nag nattu yi tey la yem bis ni ki tey xéewal laal koy teg te lu ma la teg ren bu dee benn la boo liggéey fukk laal ko teg moo tax màggal gi kanam rek la jëm kanam la jëm waaw xam naa ne daa am mu si bëgg yokk waaw lu ndaw bismillah muy keroog sëriñ bi dañu ko yóbbu ko si ges sàngam nga rendil ko say loxo bopp te su boobaa na nga siy juble sant la ma yàlla kon la Iblis bañoon sëñ bi def na ko waaw sant waaw daan na nga ko def ñetti xaaj benn bi jox ko soxna Aminata Bousso way jur sëñ Abdou Khadre beneen bi nga jox ko soxna Anta Bali Bousso beneen bi nga jox ko ndongo yi daal di woolu mag ñi ñu ñëw daal di bis bi bu jotatee képp koo xamante ni sama mbégte la sa mbégte nanga ma sant la yàlla la dalee ginaar bi si gileem képp koo def sa jëf dañ koy yóbbu lii na laaj leen la xam ngeen luy lool ñun ko déedéet mu ni mooy foo xamante ni nii jëf ju fa dem seytaan du si mën dara daal di képp ku ci jëf dara bu ëllëgee mooy dox sa diggante ak li nga ragal daan leen bu ngeen amee ñaari xar nag tabaski jot rend leen benn bi ngeen bàyyi ba sa bis bi bu fekkee benn ngeen am tam wóor leen du ngeen ko amaat denc leen ko ba sa bis bi ñeen na noonu lañuy def balaa ngaa rendi sa xarum tabaski sa xarum màggal lay taxaw te sëñ bi daa xam ni moo gën suñu Ibrahima ndax li ñu defar nag Ibrahima defaruñu ko